fatihatul kitab mom ngay jël teug ko bolé kak alam nasra moy da ngay bind jurom ñaari fatiha yo xamni fatiha bu nek ci digënté ñaari ayé day am alam nasra bu mu jeex manam da ngay bind jurom ñaari fatiha fatiha bu nek day and ak jurom ñaari alam nasra manam ayé bu nek am alam nasra su ko defé bo paré lool cheikh yarn cheikh yarn ma ci ngaay gi ni bu am doole moy li ni mom ngay jël bolé ko ak jurom ñaari xeli garabi ngeer yo xamni dafa sax ci jurom ñaari dekk yu bokul manam da ngay dem ci jurom ñaari dekk yu bokul dekk bu nek nga am fa jurom ñaari xel ci ngeer mi manam xel ci ngeer mi ca ngaay bi ni malay wax ni kuko def te respecté ko wala nga wut talib bu ko man def mu defal lako te respecté la di nga tak jeppit manam yow fokk di nga bok ci ñi ciow ci rew te moy gannaaw bo wuti juroom ñaari ciar yoy mala wax juroom ñaar yoy nga dem ci ngeer wuti juroom ñaar demat ci benen dekk dem ci ngeer wuti juroom ñaar demat ci benen dekk dem ci ngeer wuti juroom ñaar ba muy juroom ñaari dekk di juroom ñaari ngeer gu no juroom ñaari xel nga dag ci juroom ñaari xel yoy boole ko indi kan ak boole ko bo ko indé boole ko debbu ba mokk bo debbe bo wéré ba mo debbu ba mokk nga boole ko ak li ma la waxone la mom ngay bind légui moy juroom ñaari faté yi and ak ben bu ne juroom ñaari alam nasa nga boole ko ak sungu fu khalis nga am sungu fu khalis def ci am tabarakallah am parfum bo ci def nak baxna waye na nek parfum bu amul alcool parce que xam nga yenn xéetu parfum yi leg def mu jafé ndax dañ koy wut lo gaay te fek parfum ubi kay mom moy bép parfum bo xamanteni rek neexna su ko defé parfum bo xamni ci xéetu parfum yi nga xamanteni dañ nga def ci safara bo ci am baxna nga am sukar def ci juroom ñaari bék sukar wut juroom ñaari dondu xoram def ci wut ben siwo bo xamanteni siwo bu wax tal lay do nga def ci safara bi waye do tecc siwo bi da ngay wut tabarakallah da ngay wut percal bu wax tal mur siwo bi bayyi ko mo am juroom ñaari fan ak murayam bob nga tambali ci sangu ci juroom ñaari fan cheikh yarma cangay bobu nonu koko cangodi nga tak jeppet ma sha Allah wa kany ma sha Allah kokou lerr na mom Mansour mais mu melni 3h30 jotna tayit ma sha Allah mbiri limi neex ñomi si lañ bokk parce que ni nga waxe sa suné fi dara la dara jo xamanteni ma sha Allah ñi ko sekk ñi la chaque jour dama koy wax da fay nek ay borom xam xam naam ñoy tok di wax way ay borom xam xam ñoy tok la plupart di deglu tamit way non la amé tamit ma sha Allah ño xamanteni xeyna dañu digg doomu am nak ño xamanteni ma sha Allah ñomit sama jari la waaw bu ko defé inshallah dafa am lu nga xamanteni bëggoon nga ko indi xamna boñ ko dolé rek après ñu tiji antenne bi inshallah ci 77 394 42 46 parce que du ñak ño xamanteni bëgn nañ cangay bi mum yéné won indi cangay ba par yéné won nañ ko mbokk yi lool motax non dess na même buñu indé quelques questions sax après da nga ki mais ñëwul bala ño tiji antenne bi mo nga ci su ko defé ki cangayal djoom ñenti fan la cheikh yat ma bu kemané momit waaw bo xamni tabarakallah bokoy sango dara du la fété kaw waye itam da ngay wut lo xamanteni dang kay tek di ci taxaw waye yegal ni na nga baye nit ñe ci suuf bo sango cangay bi ba mu ag nonu ngay rawé cangay bi nak da fay and ak ñenti xéetu suuf yi bokul pour gañu ñu bind ko bañ ko faté ñenti xéetu suuf yi bokul benn bi mom moy suufu xorondom la ngay wut suufu jakka wut suufu marché wut suufu sen manam sen fiñu tour mbalé nga wut ci souf ci wut soufu jak wut soufu marché wut soufu xorondo bolé ñent souf yi bindal yi malay wax ben bu nek juroom ñent nga bolé lolu sango ko ak safara bi juroom ñent défé ka ni malakay waxé képp ko xamanteni yaangi nek ndok mom bokk ak mom jamono té défoko dañu lu dégg ci luñ ko déggul